mbokk yi télé bu bees ñi doon xaar ak sina Mansour TV télé Sénégal ñi nga xamante ni jotuñoo abonné ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné vidéo yi nga xamante ni ñi ngi ñëw ngeen mën ko am ci anam yu wóor. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah yàlla yaay kamaalu la ilaha illallah yàlla yaay rasulu la ilaha illallah yàlla yaay kamaalu la ilaha illallah yaay sunu baabu laay la ilaha illallah yaay sunu baabu laay sang yaay baabu jannati sang ñaan la ilaha illallah rasulullah la ilaha illallah abori jaan la ilaha illallah yàlla yaay kamaalu la ilaha illallah yaay sunu baabu laahi la ilaha illallah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk am si jàmm mbokk dëkkandoo ñu leen di nuyu ci kenn ku ne ci turam ak santam kenn ku ne dox nañ ko ci yow suñu ñaari xoom ne la jàpp suñu ñaari xoom asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu naa buñ leen nuyoo na ngi ndokkeel jëmm ji nga xamante ne moom la ñu yàlla booleel ba mu def ni lu ñu doon xamal ñu yàlla xamal ñu jaamu yàlla ñu àgg ci dimension boo xamante ne kenn mënu ko wax nit di Cheikhouna Cheikh Souleymane Niane ñu koy ñaanal yàlla atte na jël na yoon génn bitim réew ngir jaatale mission bi ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yóbbu jàmm indi ko ci jàmm bu yéene bi mu am ngir matal ni bi nga xamante ne moom la Cheikh Moussa ci loxoom mën kaa matal di ñaanal jëmm ji nga xamante ne dañ teewee suñu télé Baye Soura ñu leen di ñaanal macha allah kontaan nañ nii rek la mës di demee yéen da ngeen di liggéey bu rëy ci adduna bi ndax yéen la góor yàlla di wax léegi ngeen dugal ko fu xamante ne adduna bi yëpp mën nañ kaa gis ci Cheikh Moussa nan la ko buggee wax da ñaan nan la koy defee kon ñu ngi leen defal ci yàlla yaa ñu nga àndal yëpp faal ci aram leen bu wër waaye alhamdulilah waaw bay allah bi pour boo xamante ne daf ñoo dab ci yoon bi waaye sahiratan suñu waajur nu ñu tuddee Pape Alassane Ndiaye la moo nekk suñuy kayit waaye nag ginnaaw ba nga xamante ne suñu waajur bu jigéen bokk na ci jëmm yi nga xamante ne ku tedd ki Cheikh Souleymane Niane moo ko yaral boppam moo ko xamal yàlla ginnaaw ba mu ko xamalee yàlla mu samp ko ci dëkk ba ñuy wax dag bi biram mu fay woote ci yàlla di tarbiya ay jaam di leen di àggal ci yàlla at nag ñu nekk tout tànkam ñu nekk doomam mu nekk ko xamante ne ku bëgg sang ñaan la ci sunu ndaw nag bi ñu duggee nasaraan di jàng bi nga xamante ne yàlla at na am nañu suñu antana dem bu daay ngir matal mission bi foofu noonu ndax kat man dama bokkoon ci leeram yi nga xamante ne maa gënoon dëng ci leeram yi mën naa wax ne ci leeram yi yëpp man kese la sang ñaan gindi waaye ñu des yëpp moom moo leen gindil boppam yàlla atte nag mu xam ne jëmm ji moom ni ma ko gisee nii dafa nar a yàqu mu ne kii duma ko yóbbu fenn fu dul mbudaay ci sama sang bi ndax mu mun a doon ab taalib noonu la ñu ñëwee mbudaay ci bi ñuy am 13 ans 14 ans ci lañ ñëwee mbudaay biñ fa nekkee nag waa ji ku tedd ki Cheikh Souleymane Niane bi nu àggee ñu gis tolluwaay bi lool mu nekk lu yéeme ci ñun waa ji boole ñu suñu bopp nag boole ñu ci boppam ci la ñu jox tarbiya nag di ñu sikar loolu laa ilaha illallah ñu di ko sikar boo yëg yàlla sunu borom ci suñu xol mu xam ne mission bi mat na mu wéet ak ñun ubbil ñu secret laa ilaha illallah ginnaaw ba mu wéetee ak ñun nag ñun fu ñu xool gisatuñu lenn lu dul yàlla lépp lu ñu dégg déggatuñ ko dul yàlla lépp lu ñu yëg yëgatuñ lu dul yàlla ah ma ne kon ana Alassane ana Pape Alassane bi ñu tuddee woon Alassane kay nekk fi Alassane nekku fi de tur bi daal boo bëggee dégg mi ngi ma dabee ci biir pays bi dañ ma jéggi-jéggi rek di ma ko wooye
du loo xamante ne maa wax nit ñi ne woowee leen ma tur bi déedéet mais góor yàlla bu demee ba àgg ci yàlla am tolluwaay bu mu àgg ci yàlla loolu waral tur boobu gane si ñu waaye nekkul tur boo xam ne dañu koo tuddee déedéet tur bu ñu dab ci yoon bi mu ñu dabee nag ca Mboudaye Séeréer ci ronu ku tedd gi Cheikh Souleye Niane bi waa ji déggee tur boobu nag ku tedd gi Sang Ñaan ci la ñu wax ne wàcc nga mu ne ma di liggéeyal yàlla bu ñu tuddee la Allah mu ne wàcc nga. su ko defee nag dañuy jàll ci question bi ci teg mooy ci wàllu gàmm waaye ñuy dugg nag dañuy dégg ñenn ñi di wax ci gàmm dafa xaram la xaram léegi nag question moo nekkoon loolu su nekkee dafa xaram nga leeral ñu gàmm nan la xaram yi su nekkee xaram tam nga leeral ñu gàmm xaram loolu lañ sax doon nga alhamdulilah macha allah question bi am na solo lool waaw mbir moom bu wàccee ci jamono ñëpp mënuñ toll pas-pas ñëpp mënuñ toll gëm-gëm ñëpp mënuñ toll bëgg ko loolu rek la moo tax ñu bëri gaaral ko waaye nag ñu ngi leen di xamal ne lu war la wareef la ndax kat bokk na ci bés yi nga xamante ne saa borom gërëm na ndax bésu yokkute la bésu ndam la bésu feete la Sang Ñaan daf ñuy faral di wax ne nit lépp lu mu bon bu àggee ci gàmmu bu tegloo waarikat yi nga xam ne àgg nañ ci yàlla rek loolu war naa mën a tax mu changé kon ñu ngi leen di xamal ne gàmmo nekkul lu xaraam ci diine li tax nag nekkul lu xaraam yàlla sunu borom moo nu ko wax ndax kat wax nañu ne nañu feete bés bi nga xamante ne moom la bés Muhammad gane si jamono ñi ne dañuy wax ne gàmmo bi juddub yonent bi la déedéet du juddu yonent bi de ndax li tax du juddu yonent bi it jamono dafa am liñ jàpp yonent Muhammad ak yonent bokkuñu gàmmo juddub Muhammad la waaye du juddub yonent bi du lu ñuy jur yonent nag ak Muhammad bokkul Muhammad moo ndaw la ñu yónni woon lañ ko yónni woon nag looloo yonent bi loolooy baatub laa ilaha illallah te baatub laa ilaha illallah war na saa su ne ñu di ko yëkkati war na saa su ne ñuy dajale di ko tudd ndax yàlla sunu borom moo nu ko wax tudd leen ma su ngeen tëdd su ngeen toogee su ngeen di nelaw bu ngeen jógee tudd leen ma saa su nekk kon nag gàmmu bokk na ci li nga xamante ne tudd yonent bi la tudd laa ilaha illallah tudd kalimatul xaq kalimatul xulya sawa baynana wa baynahuma ñu bëri dañ kaa gaaral yi tax dañ kaa gaaral yi dañ kaa xamul waaye gàmmoo du juddu yonent bi mais juddu Muhammad la Muhammad ak yonent bi bokk Muhammad mooy ndaw lañ yónni woon waaye yonent bi mooy lañ ko yónni woon kon nag war na jëmm ji nga xamante ne moom lañ yónni woon lañ ko yónni woon bisam bu accès feetale ko tudd laa ilaha illallah togg ay bernde dajale jaami yàlla yi wax leen yàlla waaw ñu ngi leen di xamal ne daal lu yàlla gërëm la lu yàlla bëgg la ci ku xam beneen yoon waa gàmmo baat bi nit ñi dañ koo firiwul waaye baat bi firi na boppam bu gàmmo dafa nekk loo xamante ne lu sensible la lu sacré la lu war la ci nit ñëpp booloo def ko ndax kat Muhammad yàlla xamal nañ ci alxuraan ne mi ngi bind Muhammad ci leeram waaye ñun mi ngi bindee ci leeru Muhammad yàlla loolu ñu xamal ci alxuraan kon nag fekk ñun ñu bindee ci leeru Muhammad saa soo xamante ne nag Muhammad boobu noonu bésam ñëw ne ñu koy màggal ñëpp a ko war a màggalee ko ci naka ci tudd yàlla laa ilaha illallah balaa nga koy tudd day fekk nga xam ko ku xamul yàlla ku àggul ci yàlla ku gisul yàlla ku jeexul ci yàlla mënoo gàmmu yàlla nangu ndax balaa ngay def lu baax ku tedd gi Sang Ñaan daf ñuy faral di wax ne balaa ngay def lu baax da ngay baax ba noppi balaa ngay wax lu baax da ngay baax ba noppi te feek baaxoo nag te mbaax mi ngi nekk ci biir laa ilaha illallah ndax nit lépp lu mu am te amul yàlla balaa muy dee mën na kaa ñàkk lépp lu mu xamit te xamul yàlla balaa muy dee mën na kaa fàtte kon am dëgg ak xam-xam dëgg mu ngi yem ci am yàlla ak xam yàlla nit ki daal balaa muy gàmmum yàlla nangu ko faw mu xam yàlla faw mu àgg ci yàlla faw mu saafante ak yàlla te nit ñi mënuñ julli ba xam yàlla mënuñ woor ba xam yàlla mënuñ aj ba xam yàlla faw ñu saafante ak nitu yàlla bu àgg ci yàlla nga mën a àgg ci yàlla kon ñu ngi leen di xamale daal gàmmo ci ko yàlla faratal ci ki ko yàlla nangul mooy ki xam yàlla ba noppi di ko dund waaye ki ko xamal ba dëgg defal baax na de waaye nag gënul lii nag baax na waaye lii ko gën da ngay bàyyi lu baax jàpp ci lu gën gàmmu dëgg mooy wéetal yàlla gàmmu dëgg mooy jeex ci yàlla gàmmu dëgg ñun góor yàlla yi ñi àgg ci yàlla ci dimension àgg ci yàlla jeex ci yàlla gis yàlla ñoom saa su ne dañuy gàmm ndax saa su ne judduwaat la góor yàlla saa su ne day judduwaat ndax saa su ne mu xam lu mu xamu doon sa xam-xam feek mi ngi yokk rek yaa ngi gën a judduwaat
kon dëgg-dëgg gàmmu daal mooy loolu mu ngi tuub. léegi nag thème tey bi nag gàmmu la woon indi nga ci yaatal yu leer nañ waaw léegi yow yan kaddu nga am yi nga xam ne dañ koy jàllale ci ñi nga xam ne tey ñu ngi lay si ñu ngi lay déglu ñu mën a gindeeku ci gàmmu jooju noonu yan kaddu moo di sa dernier kaddu. alhamdulilah waaw ñun de li ñuy wax lenn kese la mooy jaam ñi ñun yàlla yi duñu ay dof déedéet te lii nga xamante ne jaral nañu lu ne bu nekk doon dëgg duñu jaral lenn ndax ay borom xel lan ay nit njaay nañ xam nañ aduna muy doxee bu wër bu fekkoon ne xam-xam bii ñu ñuy woowee du dëgg duñu jaral lenn ñu taxaw di ko wax ba mu jaral ñu lu ne message bi daal ñun li ñu bëgg a jàllale mooy lenn la muy nit ñi nañ kenn ku ne na fexe xamaat boromam nag mooy yàlla ba nga xamoon ci ruu te fàtte ko nga fexe ba xamaat ko te pour nga xamaat ko nag faw nga jàll ci cheikhul murabbi mu àggaleel ci yàlla nga àgg ci yàlla nit mun tawet ba xam yàlla faw nga saafante ko àgg ci yàlla nga door a àgg ci yàlla kon ñun li ñuy jàllale leneen la mooy nit ñi nañu wuuti yàlla àgg ci yàlla xam yàlla te xam ne xam yàlla rek mooy solution bi moom rek moo mën a rawal jaam bi te taxul kenn raw mucc gi mooy xam yàlla te wallaahi lazi laa ilaaha illallaah képp koo xamante ne yaa ngi ci kaw suuf sa morom tere la nga jaamu sa borom bés dina ñëw di nga wéet ak sa borom te doo gis sa morom te bu boobaa di nga wéet ak moom lool te bu fekku doon nga xam yàlla sunu borom doo mën a jàll te yàlla mu ngi ñuy waxal ci alxuraan yow mën a du naa si kul bi imaamin bu keroogoo yomal xiyaam kenn ku ne dinañ la woo ci sa turu njiit te pour ñu war la ci sa turu njiit nag woote boobu jàll woote boobu taw fexe faw nga am njiit boo xam ne àgg na ci yàlla léegi nag ay sëriñ booretul mais ay seexul murabbi booretul mais ay seexul muraay biir ñoo fi bëri seexul murabbi nag dafay àggale ci yàlla ba nga àgg ci yàlla nga mën a xam ci yàlla mën a àgg ci yàlla tolof ci yàlla foo xamante ne kenn mënu ko wax kenn nga jaamu yàlla mu jaamu yàlla ku dee yàlla fay loolu mooy seexul murabbi ku dul loolu sëriñ daal mooy ku la xamal yàlla si sëriñ la waaye ku la xamalul yàlla sa xarit message bi daal mooy kenn ku ne na fexe ba xamaat boromam waaw loolu rek mooy message bi ngir tey nag day amoon ci ñenn ci ay góor yàlla ci li ñuy wax ay yàlla mais amoon li nga xam ne ñu ko dëggoon ci ñoom ñuy wax xam yàlla di wax egg ci yàlla ba gis yàlla sax dañ koy wax léegi nag loolu moo nekk li nga xam ne loolu leen ko doon laaj loolu lu bees la wala ñoom ñu indil seen bopp la wala lu ci fekk la wala xadis wéral na ko wala alxuraan bi bokk na loolu lañ jiite woon ci jëmu yàlla ji toog nii ñu jëm see leeral bismillah hamdal kasiran hamdal daiman min kulli shay'in ila yawmi din macha allah xaal aboori jàll émission bi am na solo lool waaw àgg ci yàlla xam yàlla gis yàlla du lu bees ci jamono ñu bëri nag dañoo foog ne yàlla yi dañoo jël seen yoonu bopp yàlla yi du ñooy murid seen xeetu bopp lañ am di woote gis yàlla di woote àgg ci yàlla te kenn mësu koo wax kenn mësu koo woote déedéet du lu bees xam yàlla ci ala subira bi comme la xam la xewee xam yàlla ci ala subira bi comme la amee mais nekkul ci kaw suuf xam yàlla ba muy am booba asamaan amul booba suuf amul ba mu jëmm doomu aadama sax amul booba ruu yëpp ñu ngi ci kanamu borom bi yàlla ne ala subira bi comme xanaa duma seen borom ruu yëpp ne ko xaaloo balaa an kay yow yàlla yaay suñu borom mënuñu nag dinaa leen wàccee ci kaw suuf wante su ma leen wàccee ci kaw suuf bu leen dara yéem mën ngi leen bind dafa ne naa leen yéem ñu ne ko waaw mu wàccee ñu kaw suuf kon démb lañ ko xamoon mais dañ kaa fàtte moo tax mu ne saa su nekk yàlla suñu borom day yónni ak yónni ci jamono ngir jaam ñi nga xam ne fàtte woon nañ yàlla moom fàttali leen yàlla boobu nga xam ne xamoon nañ ko ci te ñëw ci jëmu fàtte ko kon xam yàlla bii yàlla di wax gis yàlla bii ñuy wax ni du lu bees ci nii mais luñ fi fekk la képp koo xamante ne bii si nii yàlla mos naa la yónni ci kaw suuf xam-xamu xam yàlla xam-xamu àgg ci yàlla moom nga indi ci kaw suuf yaa xam nag ci catholique nga ne yaa xam nag ci islam nga ne instant sax laa ilaha illallah lañ ko joxoon moo tax mu ne l'œil est la lampe du corps si ton est en bon état tout ton corps sera éclairé mais si ton est en mauvais état tout ton corps sera dans les ténèbres mu ne sa bët gii moo sa lumière cër yi sa bët bindee koo ci yàlla mu ne sa cër yëpp day leer wante boo fexee ba sa bët bii nii lépp muy xool xamee ci yàlla si jëm yëpp day lëndëm kon xam yàlla gis yàlla du lu bees ci jamono Cheikh Moussa dafa ñëw yee salaat ko ba mu mel ni moom moo ko sos waaye sosu ko
Serigne Touba loolu la woote woon Baye Niass loolu la woote woon Limamou Laye loolu la woote woon Bou Ndiassane loolu la woote woon Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru loolu la woote woon ba ak suñu sang yi kon du lu bees ci diine gi te alxuraan it indi na ko ndax kat boo demee ci suratul Muhammad 19e aya yàlla mi ngi fay wax lii nee na yaa Muhammad faxalam annahu laa ilaha illallah wastafir bi zanbika walil muminin wal muminati wallahu ya'lamu taqallabakum wa maswaakum nee na ko yaa Muhammad xamal laa ilaha illallah ne ko boo xamee laa ilaha illallah loolu jaxale di sa bakkaar yi ñu jégal la ko Muhammad ne ko ndax ci mandag lay mu ne ko déedéet wal muminin ak wal muminaati ak jullit bu góor bu gëm yàlla ak jullit bu jigéen bu gëm yàlla mu ne képp ku ko xam ñu jégal la say bakkaar te kenn du ñàkk ay bakkaar moom ak du dugg sa kon nag xam-xam bi ñu leen di woote nii képp ku yàlla mosee na ci ko suñu nga doon yonent wala mu jaddit wala cheikhul mu rabbi xam-xam bi la joxoon kon xam-xamu xam yàlla xam-xamu àgg ci yàlla du lu bees ci diine gi Cheikh Moussa dafa ñëw yee salaat ko rek ba mu mel ni moo ko sos waaye du lu bees moom sax wax na koy yéena leen nit lu ma lu bees loolu Serigne Touba laay yee salaat rek ba mu mel ni maa ko sos loolu la xamal ku tedd ki Cheikh Souleymane loolu la ñu xamal kenn ku jóge Cheikh Moussa li nga xam li ngay woote ñu ngi jégal bu baax yow asalaamaaleykum mbokk yi télé bu bees ñi doon xaar ak sina Mansour TV télé Sénégal ñi nga xamante ni jotuñoo abonné ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné vidéo yi nga xamante ni ñi ngi ñëw ngeen mën koo am ci anam yu wóor